jëlal contraire bi tamit nit koo xamante ni dafa def njombe ba mu génnee mu jàpp ne kenn gisu ko fekk àdduna bi yëpp gis nañ ko ñëpp jot nañ ci njombe bi mu def waaye moom du moment que ne foog na ne kenn xamul li mu def rek da ngay gis bu génnee moo ngi happy moo ngi woy moo ngi dox nu mu ko neexee foog na ne daal moom moo rey gaynde gi ni ñu koy waxee fekk nag turam yàqu na ci àdduna bi yëpp loolu lan moo ko waral mooy dafa libre ak xelam. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. ndax nit ki comme ni ma wax rek nit ki yow ak sa bopp la fi ak yaa ngi topp li nit ñi bëgg ci yow xamal ne doo dem abadan del xool yow li nga bëgg nga def ko waaye nag yàlla daf laa jox xel jox la xol day bëgg mais xel day analyser bu fekkee sa xol bëgg na dara sa xel bi analyser xam na ne naam lii mooy li nga bëgg waaye nag baaxul ci yow ndax conséquences yi loolu la xel di jëriñ bu boobaa nga bàyyi ko. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. loolu li ñu fay déggee mooy comme li alquran di wax ne afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha yàlla ne xanaa du ngeen xalaat ci alquran wala yéen seen xol yi dañ kaa kaste te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne doomu aadama am na ci moom lumb boo xamante ne bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon ñu ne ko lan la mu ne mooy xol kon ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci tudd yàlla ci la xol yi di dalee waaye ñi ñaa ngi tudd yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ñii ñu ngi ci seen lawazimi ñii ñu ngi ci seen zikri waaye ba tey boo consulté da ngay gis ne paix intérieure bi des na ñi ñaa ngi iñaanante ci seen biir ñi ñaa ngi soxorante ñi ñaa ngi jéem a dóorante marto ak yu mel noonu loolu moo lay wane nit ki amul jàmm ak boppam kon ban tudd yàlla la yàlla di wax ne day féexal xol day dalal xol. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wal abdulillah wa salaatu wa salaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhabil fadli wal jah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alim al hakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر يا همة الشيخ عندي فاحضري أبدا ألف لدى الكل ممنوعا من الزلل والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di am kontante ci bokk ak yéen nafaxaat yi muy ëppin yu neex yi jamono bii ñu nekk nii di waajal shahru ramadan al mubarak muy shahrul quran di shahru sadaqat di shahru tarawih nga xamante ni jullit bi automatiquement da ciy yëg cawarte ci jaamu yàlla ak jege yàlla goo xamante ni dana jafe mu yëg ko ci beneen weer ñu ngi ñaan yàlla na yàlla ubbi suñu xol feesal ci leeram balaa weer wi di dugg waaye yàlla na yàlla tamit xoolee ñu bëti yërmaande ba jéggal suñuy bàkkaat yépp jéggal suñuy waajur ak képp koo xamante ni way làkku la ñu ñëwaat ak yéen ci benn njàngale benn point bu am importance lool ñu gis ne doomu aadama yi ñëpp a ko soxla wax xaasatan jeunesse bi mooy lan mooy féexu xol mooy paix intérieure mooy jubóog sa conscience bëri na ay aspects yoo xamante ni nit ki bu ci jaaree mën na ko fa eggal donte ne waxoon nañ fi ne quintessence bi mooy nga am ngëm yàlla dëgg-dëgg boo ko amee rek da ngay féex te yàlla moo ko saxal ci alquran waaye dañoo bëgg indi benn pratique boo xamante ni lu ñu pratiquer la te tamit alal xaqiqati loolu moom mooy uslubu tasawuf que ne nit ki bu ci jaaree rek automatiquement mën nañu waat ne dana am paix intérieure bi ñu bëgg a jàngale tey mooy façon wu wéet nan la nit di def ba mën a jëriñu ci wéet ak boppam boroom xam-xam yi dañuy bëri di wax ne tadabburu saa xayrun min ibadi sana dañuy wax ne nga toog ak sa bopp benn waxtu di xalaat ci yàlla wala ngay xalaat ci sa jëmm ji sa bopp ñu ne moo gën jaamu yàlla atub lëmm loolu li ñu fay déggee mooy comme li alquran di wax ne afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha yàlla ne xanaa du ngeen xalaat ci alquran wala yéen seen xol yi dañ kaa kaste te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne doomu aadama am na ci moom lumb boo xamante ne bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon ñu ne ko lan la mu ne mooy xol kon ala bi zikrillahi tatma'innul qulub ci tudd yàlla ci la xol yi di dalee waaye ñi ñaa ngi tudd yàlla suba ngoon guddeeg bëccëg ñii ñu ngi ci seen lawazimi ñii ñu ngi ci seen zikri waaye ba tey boo consulté da ngay gis ne paix intérieure bi des na ñi ñaa ngi iñaanante ci seen biir ñi ñaa ngi soxorante ñi ñaa ngi jéem a dóorante marto ak yu mel noonu loolu moo lay wane nit ki amul jàmm ak boppam kon ban tudd yàlla la yàlla di wax ne day féexal xol day dalal xol Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ delloo ci xadiisul Buxaari ak Muslim jàngal nañu juróom-ñaar ñoo xamante ni yàlla dana leen keral suba bésu penc
ci keram gi nga xam ne ker amul lu dut suufu arsh ba mu ñuy jàngal boole na ci wa rajulun zakara allaha xaaliyan fa faadat aynaa mu ne nit koo xamante ni dafa tudd yàlla fekk moo ngi wéet ay bëtam di sotti rongoñ lan moo tax yonent bi utiliser fii baatu wéet ndax doomu aadama dafa am ñetti richesse yu yàlla def ci moom mooy xel bi xol bi ak ruux bi xel moom da ngay gis tax olof yi naan la xel munoo ko teree xalaat mais surtout boo weetee ci la sa xel di indil yu bëri yi nga doon jël di ko def mu nekk flambeau sa kaw di diis ci sa kaw xel bi moo la koy indil placé ko di la tegal bu nekk boo defee nii lii mooy résultat bi lii boo defoon nii du mel nii nga jàngee ci pour luy ñëw loolu dara du la ko may lu dul ngay wét boo demee ci ruuxul adab Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wax naan kun xilsa baytin waatazil kullal wara la tastatib aqaawilan wala mira Baay Ñas ne del nekk koo xam ne da ngay wét ci sa néeg yow kese da ngay gis doomu aadama boo xamante ni 24 heures de temps yi yëpp mu ngi liggéey fii mu ngi yëngatu fii bu paree mu sonn mu nelaw mu yeewu mu jeex mais moom amul temps mook boppam xataa buy wird wala muy laazim yaa ngi koy gis mu ngi seetaan ay vidéo mu ngi déglu ay zikar mu ngi def leneen ak leneen xel mi noppalu gi mu war a noppalu pour mun laa jox solution yi sa problème du ko am mooy waral borom foo ko gis day xat boobu noonu ngay xat ci sa temps day feeñ ci sa xol beneen bi mooy nit ki bul topp li nit ñi di bëgg ba yow nga fàtte sa bëgg-bëgg parce que da nga war a libre ak sa bopp dama yàgg di joxe benn misaal ne doomu aadama bismillahi rahmani rahim xew-xew bu ñëpp doon xaar agsi na Ndaanaan Institut di woote ci juróomeelam édition ci jongante gu muy amal at bu jot ci diwaanu Thiès Mbour 2 ñaar fukki ndongo nara jongante aljuma bu jot ba aljuma bu mujj ci weeru avril ngir tànn sunu ndaanaan alxuraan ndaw yi ci gën a ràññeeku dina leen amal jongante gu mujj samedi ñaari fan ci weeru maa ci Esplanade Lat Dior ñu ci woo mboolem ndongo daara ak képp ku saxoo alxuraan ak Ndaanaan Institut def sunuy ndaw ay ndaanaan alxuraan. bu fekkoon ne dafa ñëw tey def fi benn njombe ba mu génnee mu jàpp ne ñépp dañoo yëg njombe bi te fekk na kenn yëgul li mu def yàlla sutural na ko kenn yëgul waaye moom foofu lay jaaree am complexe dootul sentir à l'aise ak boppam saa yu génnee mu ngi sëgg saa yu génnee mu ngi am kersa fekk nag dara xewul kenn yëgul li xew donc moom la fekk mu gëm ne nit ñi gis nañ ko rek foofu la gêné woo jëlal contraire bi tamit nit koo xamante ni dafa def njombe ba mu génnee mu jàpp ne kenn gisu ko fekk àdduna bi yëpp gis nañ ko ñëpp jot nañ ci njombe bi mu def waaye moom du moment que ne foog na ne kenn xamul li mu def rek da ngay gis bu génnee moo ngi happy moo ngi woy moo ngi dox nu mu ko neexee foog na ne daal moom moo rey gaynde gi ni ñu koy waxee fekk nag turam yàqu na ci àdduna bi yëpp loolu lan moo ko waral mooy dafa libre ak xelam jàpp ne kenn xamul kon nit ki bu demee ba xam loolu rek day xam ne mbir mi boppam la bu jubaweeg boppam intérieurement rek dundam day neex bakkanam day ubbeeku dënnam day ubbeeku moo tax nag li gën a gaaw ci maye loolu mooy nit ki am ngëm yàlla ragal yàlla parce que bu boobaa day jëflanteeg yàlla ba du ragal def loo xamante ni ñi dañ ko ciy xeebee parce que yàlla lay sóoraale avant nit ñi moo tax Baay Ñas radiyallaahu anhu mu ne kun xil sa bayt lu mu ci teg mu ne waatazil kullal wara na nga nekk kuy dëkkoog sa biir néeg del sax ci biir néeg mu teg ci ne waatazil kullal wara na nga dummóoyu mbindeef bi yépp alwara la wax waxu la sàmba wala demb du nit du jinne du malaaka kullal wara lépp lu dut yàlla rek fexeel nga génn ko ci sa xol bi jamono yooyu mu ne laa tastatib aqaawilan wala mira bul bégee ay waxtaan wala ay werante yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis boo xam ne Buxaari Muslim soloo nañ ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha kariha lakum thalathan qiila wa qaala wa idaat almaal wa kasratu sual mu ne yàlla dafa jéppi ci yéen dafa sib ci yéen ñett ñu ne ko yan la mu ne qiila wa qaala ay polémique diw wax naa wala waxu diw ngay toog di war a wérd wala war a wéet ak sa xel pour xalaat ngay déglu ay vidéo wala déglu ay son déedéet utal benn waxtu même bu dee benn waxtu boo xamante ne da ngay toog ne seen waa kër damaa bëgg a nelaw fekk wallahi nelawoo da ngaa bëgg a wéet ak sa bopp nga wéet toog di waxtaan ak sa bopp di nga gis ne di nga ci amee paix intérieure ak jubóog sa bopp boo xamante ni foofu rek nga ko mën a amee ndax nit ki comme ni ma wax rek nit ki yow ak sa bopp la fi ak yaa ngi topp li nit ñi bëgg ci yow xamal ne doo dem abadan del xool yow li nga bëgg nga def ko waaye nag yàlla daf laa jox xel jox la xol day bëgg mais xel day analyser
bu fekkee sa xol bëgg na dara sa xel bi analyser xam ne naam lii mooy li nga bëgg waaye nag baaxul ci yow ndax conséquences yi loolu xel di jëriñ bu boobaa nga bàyyi ko waaye bul mës a def dara pour bëgg-bëgg nit ñi bu boobaa soit yaa ngi jàng wala yaa ngi liggéey wala yaa ngi def ay vidéo ndax lan nit ñi dañ kaa bëgg wala nit ñi ñu ngi koy xaar ci yow fekk yow au fond de toi loolu neexu la bu boobaa doo mës a libéré wu doo mës a am paix intérieure bi nga xam ne da nga koy wër ndax nit ki comme ni ma wax rek yaa yow la yàlla wax na ci alquran ne in tuti akthara man fi l ard yudilluka an sabilillah in yattabiuna illa dhann yàlla ne nit ñi boo toppee ñi gën a bëri ci ñoom dinañ la réeral walis sa yoonu boroom muy yàlla subhanahu wa taala mu ne ndax ñoom topp ñu lu dul ay sikki sàkka topp ñu tamit lu dul seen bànneexu bakkan kon nit ki bu fekkee bëgg nga am jàmm jëlal benn temps la ñu wax rek jëlal benn temps boo xamante ni da ngay déconcentré wu raccroché lépp luy mbindeef ba mu des yow ak sa borom nga nekk di xaatar ci loolu boo xoolee yenent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk yàlla di ko yónni da doon dem ci xaaru Xiraa di fa wéet moom kenn ba Jibril fekk ko foofu noonu yow même bu fekkee buntu nubuwa tëju na xamal ne fii ak yaa ngi am audience yaak sa borom fekk audience bi c'est sérieux nekkul nga téye sa kurus rek di kocc téye sa téléphone di wax whatsapp wala di lire da ngaa débarrassé wu ci mbindeefu yàlla bi yëpp boobaa di nga gis résultat bu extraordinaire boo xamante ni dara lu dul wéet mënu la ko may yàlla nañu yàlla may ñu tàmm di ko def chaque jour wa xaasatan weeru koor wi nga xamante ni occasion la pour ñu am ko moo xam ci guddi gi la moo xam ci bëccëg bi la yàlla nañ ci yàlla tàggatal ba ñuy wéet ak suñu boroom ngir yàlla ngir defaraat suñu bopp boobaa dinañ am jàmm bi ñu bëgg ci suñu bopp yàlla nañ ko yàlla may bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh